asalaamaaleykum cher internaute ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi nga xam ne am ngeen ko encore une fois sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal. tey nag ñu nar a waxtaane li nga xam ne mooy kaawu nit ñi dem ba màkk te duñu mën gis kaaba gi. ban genre bàkkaar ban genre erreur la doomu aadama war a mën def ba yàlla war a mën nëbb kaaba gi pour mu bañ ko gis. ñu daal di découvrir histoire ñi nga xam ne moom la dal ci vidéo tey bi su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. bépp jullit mu ngi ñaan ba bés ñëw mu daal di aji màkk daal di jàkkaarloog ki nga xam ne mooy kaaba gi mu nekk expérience su mbégteel mais pas pour ñëpp. en effet am na ñu dem ba màkk te mënuñu fexe ba gis kaaba gi góor comme jigéen loolu nag nekk phénomène boo xam ne jaaxal nañu ñu naat cee discuter ci histoire ki nga xam ne moom nettali na li tax yàlla upp ay bëtam ba munul woon gis li nga xam ne mooy kaaba gi. man ñetteel la dem naa aji màkk ñetti yoon te mënuma fexe ba gis li nga xam ne mooy kaaba gi malgré ñi ma àndaloon ñëpp ñoo ngi ko doon gis. bi mu ma dalee ci ñetteel yoon bi ma daal di décider dem gis ñi nga xam ne mooy imaam yi daal di leen poser question bi ba xam lan moo tax ñeneen ñi mën nañ gis kaaba gi te man mënuma ko gis. bi ma leen nettalee sama situation ñu daal may xamal ne loolu lu grave la parce que pour que yàlla ci boppam war a mën nëbb kaaba gi ci samay bët c'est parce que soit dama setul wala dama def bàkkaar boo xam ne rëy na rëy bu jéggi dayo. imaam yi commencé di ma convaincre pour que ma nettali leen lan laa def ndax yàlla baal ma daal di nangu li nga xam ne mooy sama aj ma daal di nier daal di leen xamal ne defuma dara wala mënuma gis dara loo xam ne def naa ko lu grave noonu wante bi ñu insister ñoom ñëpp xamal ne ma ne diñ may jéem a jàppale donc te su ma waxee tamit pour sama bopp la du pour keneen la soog a nangu nettali leen li nga xam ne def naa ko. sama jëkkër polygame la may ñetteelam jabaram yépp am nañ ay doom yu góor sauf man ñeenti jigéen laa am. sama jëkkër dafa nekk nit koo xam ne dafa bëgg ay doomam yu góor trop ba buy jël décision dafay njëkk a jaar ci ñi nga xam ne mooy doomam yu góor yi ba pare soog a jël décision bi. en quelque sorte ñoom ñoo nekkoon chef de famille comme que man dong ma amul woon doom bu góor nag affaire bi daf ma doon metti mu nekk situation boo xam ne supporté tuma ko woon. paabam ak ñaareelam am ñeenti góor au total. benn jour ma daal di jël décision dem ci sëriñ daal koy expliquer situation bi nga xam ne moom laa nekk te bëgg naa sama jëkkër jox ma bopp te dootul déglu ñi nga xam ne mooy doomam yu góoram yi. ma ne ko bëgguma keneen ku dul man di jël décision ci biir kër gi. sëriñ bi daal di yëkkati benn téere jox ma daal may xamal ne téere bi ci gémminu néew liñ koy def. ma daal di jug ci saa si daal di jubal ci morgue ba. bi ma yeggee ci morgue ba ma daal di expliquer sama situation ki nga xam ne mooy gardien bi ma xamal ko lan laa naroon def kooku tamit ne ma amul benn problème wante boo bëggee ma bàyyi la nga def li nga bëgg a def dangay bàyyi ma jaar sa kaw ba pare ma soog laa bàyyi nga def li nga bëgg. comme que pare woon naa pour def lépp pour am li nga xam ne moom laa bëggoon ma daal di nangu man ak gardien bi bi ñu amee rapport ba pare mu daal di jug daal may génneel benn néew daal di génn salle bi bàyyi ma pour ma def li nga xam ne moom fa indi woon. bi ma weeteeg néew bi ci salle de morgue bi ma daal di jël téere bi nga xam ne moom la ma sëriñ bi joxoon daal koy dugal ci gémminam ci saa si néew bi daal di jug daal di génne li nga xam ne mooy téere bi ci gémminam daal koy sànni tëddaat. ci instant bi ma daal di tiit ba daanu toog naa lu 15 minutes yoo xam ne bougé wu ma fi ma daanuwee malgré li ma tiitoon ma daal di jug daal di dajale sama fit daal di foraat li nga xam ne mooy téere bi ñu ma joxoon daal koy dugalaat ci gémminu néew bi daal di jugaat toog génnewaat fétiche bi sànni ci suuf tëddaat ma foraat fétiche bi dugalaat ko ci gémminam mu daat koy génnewaat encore sànni ko ci ñetteelu yoon bi la foree li nga xam ne mooy téere biñ ma joxoon na daal di daw ci sëriñ bi nga xam ne moom ma ko joxoon pour nettali ko li xewoon. bi ma expliquer situation bi sëriñ bi daf ma wax ma daal di delluwaat wante bi yoon bu may dellu naa yóbbaale wañ ak puso bu ma yeggee su ma dugalee téere bi ba pare ci gémminu néew bi ma ñaw gémmin bi pour mu bañ koo mën génne. ma daal di solaat sama daal daal di dellu ca morgue ba bi yoon yóbbaale wañ ak puso bi ma yeggee ba dugal li nga xam ne mooy téere biñ ma joxoon na ci gémminu néew bi yoon ma daal di ñaw gémminam bi ma koy ñaw néew bi commencé di tokkal ay rongoñ waaye terewul ma daal di continuer ba pare daal di ñibbi sama kër mel ni dara mësul xew. yàggatul dara effet yi daal di commencé feeñ en effet kenn ci doom yu góor yi daal di xëy feebar gu metti yóbbu nañ ko fu nekk pour faj ko waaye terewul daal di jaar foofu gaañu. keneen ci ñoom daal di def accident jëlee ci gaañ-gaañ gu metti ba léegi ba tey mënul fexe ba faju. troisième bi daal di dof ñu interné ko hôpital. quatrième bi daal di jàppanteeg papam jàppante gu métti ba kooku daal koy génne kër gi boole ci déshérité ko. ci noonu li nga xam ne moom laa bëggoon lépp ma am ko man rek maa doon gérer kër gi lépp lu fa doon xew
ci man lay jaar, ci samay loxo lay ñëkk jaar. bi ma ñëwee ba jëm mag ma commencé nag di rëccu li nga xam ne def naa ko, may aji màkk pour yàlla baal ma li nga xam ne mooy def naa ko. wante ñetteelu yoon a ngi nii may aji màkk te mënuma fexe ba gis kaaba gi. imaam yi daat koy déglu bu mu pare histoire am bu mu jeex, ñu daat koy tontu xamal ni ko bu dee dafa bëgg ajam nangu na dellu ci waa këram, xamal leen lépp li nga xam ne def na leen ko, baalu leen ak ndax yàlla baal ko nangul ko ajam. femme bi daal di tontu ne mu ngi rëccu bu baax li nga xam ne mooy def na ko, wante xamul nan lay def ba nettali waa këram lépp lu mu leen def, bàkkaar yépp li nga xam ne def na ko, boole ci baalu leen ak. lekkatuma naanatuma, dund bi safatuma dara. deuxième histoire bi nag benn imam moo ko doon nettali, muy rapporté nag ne benn femme, benn jigéen moo ko woo, benn jigéenam daat koy woo, daat koy xamal ne yegg na ba màkk jàkkaarloo kaaba gi mais mënul gis kaaba gi. imam bi daat koy tontu daal ni ko non loolu moom mënul nekk, bu amee rek c'est que am na dara lu graaw lu nëbb ci ginnaawam, am na dara lu graaw loo xam ne def nga ko te waxoo ma ko. mu daal di tiit nettali lépp li nga xam ne def na ko imam bi pour mu jàppale ko. sama jëkkër dafa naroon takk ñaareel, bi ma ko yégee nag dama mer, mu tiit, ma daal di jug daal di dem ci benn sëriñ pour mu jàppale ma si pour que sama jëkkër jox ma bopp te bañ a takk ñaareel. bi ma waxee ak sëriñ bi ba pare daf ma jox ay indication daal ne ma nan lay def pour sama jëkkër bañ a takk jabar. temps yooyu bi loolu di am, sama taw bu góor dafa takkoon jabar ba jot a am benn doom, mu nekk sama premier sët, mu doon liir bu tooy xepp. comme que ci indication yi ma sama sëriñ jox dama waroon def benn sacrifice, bi guddi jotee dama daal di sàcc ki nga xam ne mooy sama sët yóbbu ko foofu ci cimetière bi ma yeggee ma daal di gas benn kamb daal ci dugal ki nga xam ne mooy si liir bi, daal di futteeku def taatu neen ni ma ko sëriñ bi waxee, daal di faat ki nga xam ne mooy sama sët. bi ma ko faatee ba pare dama jël ay morceau ci yaramam daat koy denc parce que dama ko waroon def ci sama ñamu jëkkër. bi ma ñibbee nag ba ñëpp di seet sama sët, ma def semblant mel ni kuy seet, mel ni ku tiit ak ku triste, wante fekk naa xam naa lépp li ci am. bi may toogal sama jëkkër ma daat ko ci defal morceau yooyu nga xam ne récupéré woon naa ko ci cimetière bi, jox ko wante bi mu ko lekkee ba pare effectivement daf ma jox bopp, déglootul keneen ko dul man, lépp li ma wax mooy am. mais plus ñuy avancer ci temps bi mu mel ni sama jëkkër dafa commencé di dof nank di dof, di feebar bu metti goo xam ne fépp fu ñu ko mën yóbbu, hôpital bu ñu ko mën yóbbu mënuñu fexe ba faj ko. nank état am di dégradé wu ba far mu xëy daal di faatu. noonu la perte non seulement sama jëkkër wante sama sët tamit. ma commencé di rus, am gàcce gu rëy ci li nga xam ne def naa ko, muy bàkkaar gu rëy, may ñaan yàlla pour mu baal ma. moo tax ma dem aji màkk, wante bi ma demee ba ci màkk jàkkaarloog kaaba gi dafa mel ni benn leeraay, benn lumière moo doon tax du ma mën gis, mu ngi mel ni comme lampe bu ñu taal ci say bët tax doo mën gis li nga xam ne moo nekk ci sa kanam. imam bi daat koy xamal ni du leneen lu dul malédiction boo xam ne yàlla sunu borom moo ko teg te moom lay neex mu teggi ko. voilà chers spectateurs, yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey, mu nekk benn rappel ci li nga xam ne jullit war na ko moytu ak rusa def. yàlla nu yàlla musal nag ci seytaane, liggéey gu bon ak fétiche. ñoo ngi leen di jox rendez-vous beneen jour pour beneen vidéo sur Kumpa TV, la chaîne du mystère, la chaîne du paranormal. À bientôt.